ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yi. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu ànd mu ngeen di ànd ak ñun ci présentation bi seen mbokk Arouna Cissé ngeen ci àndal mbokk yi ziar nañu leen di leen jaajëfal ci ànd bi saa su nekk ak Senevision di ñaan yàlla mu dolli jàmm ci réew mi di ziar xalif généraux yëpp jiital ci Serigne Mountakha Mbacké Bachir yàlla gën ko fi yàggal te dolli ko wér ñu ngi koy ñaan xalif général des Tidiane xalif général des Layène xalif général bu Kaolack ak xalif général yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi yëpp ak bu Njaasaan di ñaan yàlla mu dolli jàmm ci réew mi tey nag mbokk yi jëmu ji ngeen jàkkaar lool mooy Serigne Moustapha Mbacké Serigne Moustapha Mbacké nag Serigne Habibullah moo ko jur Serigne Habibullah Serigne Mandoumbe Xabaan Serigne Mandoumbe Xabaan nag mooy borom xabbu ya ca Dendey Serigne Mandoumbe Xabaan nekk kenn koo xam ne bokkoon na ci taalibey Sëñ Touba yi nga xam ne pas-pasam pasteefam diggam ak Sëñ Touba ràññee nañ ko woon lool ci taxawaay bu am solo boo xam ne amoon na ko ci yoonu murit sëtam nag la ñu nekkal nii di Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Habibullah mu Sëñ Mandoumbe Xabaan di ku baax koo xam ne taxawaayam moom it ràññee nañu ko macha allah mu yëkkati ay kàddu yu am solo nekk it koo xam ne fajkatu aajo la doon koo xam ne macha allah tey ñu fas yéene bëgg a sekk ak moom ay kàddu yu gàtt rek mu jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy réew mi bëgg a waxtaan ak askan wi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi nga nuyu ñi nga xam ne jamono ji ñoo lay seetaan ci Senevision. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy jàkkaar lool ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam di ñaanal bu baax Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ayyadahullahu nasruhu di ñaan yàlla yàggal ko suñu kanam yàggal fi njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba di nuyu xalifa généraux yi ne ci biir Sénégal yëpp mu tuddee sëñ Mountakha dafay mel ne tudd naa ñëpp di nuyu bu baax nag sëñ Ibrahima Khoudia tey mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmadou Ndoumbe di ñaan yàlla yàggal ko suñu kanam yàggal fi njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbe gépp waaye du béral nuyoo ziar njabootu Serigne Habibou jaar ci Serigne Ibrahima Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Habibou ak mboolem njabootu Serigne Habibou suñu borom yàggal ko fi yàggal fi njabootu Serigne Mandoumbe gépp di nuyu Arouna ak équipe bi nga àndal di nuyu ñi nga xam tamit ñu ngi seetaan ci télé bi di Vision fas yéene seq ay waxtaan ñu leen di. sëriñ bi fi ñu koy dooree rek mooy taxawaay bu sell bi nga xam ne sa maam amoon na ko ci yoonu murit di sëñ Ahmadou Ndoumbe Xabaan waaye it njaboot gi ak xalifaam bu baax bi amal ko tey ci kanamu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachir foofu rek liñ bëgg nga dellu si waatal ñu fi ñu dooree ko waxtaan. waaw sëriñ Arouna maa ngi lay nuyu di la gërëm bu baax ci laaj bu am solo boobu nga am solo xam nga sëñ Mandoumbe da doon kenn ci sëñ Touba doon rakk sëñ Touba joo xam ne lu mu mës a am jox na ko sëriñ Touba mën naa wax ni juróom-benn at la ko sëñ Touba magee juróom-benn at la ko sëñ Touba jiitoo moo am jagleel yu rëy yoo xam ne am na ko ci sëñ Touba moom Cheikh Ahmadou Ndoumbe mën naa wax ni sax moom sëñ Touba ñoo bokk fu ñu feeñee jamono ndax sëñ Touba mi ngi feeñ jamono Mbacké Bawol ci 1853 sëñ Mandoumbe feeñ jamono ci Ndia ci 1859 sëñ bi mag ko juróom-benn at waajuram moo ko dalal Alxuraan laata muy wujji Maba Jaxu Saloum ba bi muy dem di wujji Maam Mor Anta Sali yóbbaale woon na sëñ Mandoumbe waaye sëñ Mandoumbe yemu ca bi Maam Mor Anta Sali di ñëw Pataar àndaale woon na ak moom nga xam ne ci daara Maam Mor Anta Sali la nekkoon ba ni sëriñ bi demee Mbàkke Kajoor mu ànd ak moom dem ca daara ja ne fa di jàng ci loolu taxawaay yu rëy sëñ Mandoumbe am na ko ci digganteem ak Maam Mor Anta Sali waaye digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba ba fi Maam Mor Anta Sali jógee sëñ Tuubaa wooteem bu rëy boobu wax ni képp koo xam ne aw jàng moo la fi indi woon mën ngaa dem seeti feneen ndax suñu borom xamal na ma leneen lu bokkul ak jàngale te mooy àggale nit ki ci yàlla. am na sax ñoo xam ne wax nañ ne dañoo laxas bàyyi fa sëñ ba dem wut dem jàngi ndax ñooñu jàng moo leen fi indi woon sëñ Mandoumbe bokkoon na ca ña desoon ca daara ja
ci la ànd ak sëriñ bi jël léppam jox ko sëriñ Touba waaye sëriñ Touba di koo xam ne ni ma koy waxee saa su nekk di nit koo xam ne ku ko am ci sam réew doyootoo kenn dara ndax li ko yàlla defal ndax xam nga ni sëriñ bi woo na bokk yëpp ñu teew mu xam la ni li fi nekk day jaay ku jënd yaa ko moom xam la ni du mbokkum kenn du bàyyi kenn dégg nga du magi kenn du nijaayu kenn li fi nekk day jaay te ku jënd yaa ko moom wax na ni keroog ba ko sëñ Touba defee ca Jolof ci la sëriñ Mandoumbe wax ni ci la ñëw ci sëriñ bi ni ko dama bëggoon a jaay sama bokk ak yow jënd ko ak taalibe ci la jaayee bokkoom ak sëriñ Touba jënd ko ak taalibe moo tax sëñ Moussa Ka wax ne ñoo bokki ndey te bokki baay ci wàllu ndey ak ci wàllu maam mu jël bokk ga jaay jënd ko ngërëm wàcc na daal ne bay na pataar bay na mbayaar bay mbàkke bari ay sibaar bàjj bi la masa woo li nangu na noonu la def bi bu ko waxoon sax bàyyi nga ni waaw waaye da ko wax ba pare dëggal ko ndax xam ngeen ni Serigne Touba bi muy dem ci géej gi woolu maam Thierno ni ko njaboot ga nga ne dénk naa leen bu kenn mar bu kenn xiif bu kenn buun bi mu wooyee sëñ Mandoumbe bi mu ñëwee daa gisaat sëñ Mandoumbe ko daara jaa ngi ñoom demal nga dundal leen daara ji nga xam ne sëñ Dame Abdourahmane Lo moo ko yoroon istiraati bi sëñ Mandoumbe jëkk a def daa dem dëkk bu ñuy wax Kër Ma Gay Ndaw sanc ko jublu ci lan ngir liggéeyal sëñ Touba di indil maam Thierno moo tax da ngay dégg sëñ Moussa Ka naa at ya Bamba am fa géej la sëñ Mandoumbe am fa Kër Ma Gay Ndaw di géej ngir toppatoo ay xàddee di indil Bamba xam nga kon loolu wane na pas-pasu Cheikh Ahmadou Ndoumbe lu bari ci yoon wi tax da nga koy dégg sëñ Mandoumbe ko jëkk defal sëñ Touba moo ko jëkk tabaxal fii ci Touba wax na ni junni moo ko jëkk a jox toolu alarbaat moo ko jëkk a bayal ndax sëñ Touba moo ko doon denc loo ay téere ne ko bu ko ndox yàq bu ko max yàq mu xam la ci sëriñ bu jublu muy ab tabax mu def ko mi boo demee ci Daaru Xudoos da nga ko fekk junni moo ko jëkk a jox sëñ Touba sëñ Moussa ko wax moo ko jëkk a jox junni dërëm boole ko wurus wu naan ngalam teg ci loxol Bamba magam te mos a gee soo àdduna daani may na ma fa kër Njoogu Njaay sàqub juróom maa ko fa jaay may ma fa jaam bu ñaan ñi ma njaay bayti la dem liberté na kooku Cheikh Ahmadou Ndoumbe mu doon koo xam ni dëkk yu bari da ko sanc lu mel ni Saam Dendey Kër Ma Gay Ndaw waxtu wi duñu ko may comme waxtaan télévision ya Dendey Kër Ma Gay Saam ba bi muy génn àdduna moom Cheikh Ahmadou Ndoumbe dafa ni rus na ma daa jóge Saam ñëw Dendey ne donga yi gane si naa leen nga ni ko lu xew mu ne damay dajeeg sama sëriñ bi te bëgguma dajeeg moom ëllëg mu may laaj foo bàyyi ko dama bëgg ëllëgee bu ma laajee foo bàyyi ko ma ne ko ci sama daari tërbiya nga xam ne ci daari tërbiya am la génn àdduna moom Cheikh Ahmadou Ndoumbe bi muy génn àdduna laxsaa yi mi ngi ci ndigli boo demee ci téere bu ñuy wax téere sëñ Alaaji Mbàkke wax na ni sëñ Mandoumbe nee na li ma sëñ Touba jox kenn joxuma ko li ma defal kenn defuma ko te kooku du waxantu mooy Cheikh Ahmadou Ndoumbe bërki Dembo Njaay yàggul dañu toll ci 6 mois dafa am liggéey boo xam ne sëñ Sidi Mokhtar Mbacke radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla dolli leer da koo joxoon sëñ Ibra Xujja muy benn bâtiment ci kër sëñ Touba gi nit ci Darou Manane lañ ca def ci million ëpp na 2 téeméer waaw kay léegi nag yàlla dogal sëñ Muntaxa mii tey nga xam ne mooy xalif général des mourides bi liggéey bi àggee ñu wax ko da ko fekk Dakar waaye dañuy sëñ Cheikh Bintu bàyyi leen ma ñëw te xam ne ku ne xam ne ni mooy sëñ Touba bu nekkoon restaurant bu ñu woowee sax ñu fekk ko fa yóbbul ko fa waaye dañu bàyyi leen ma ñëw daal di déplacé wu ñëw yendoo noonu jiituñu tisbaar njabootu sëñ Mandoumbe gépp teew ñu jébbal ko kër gi ak addiye ju bari ak kaamil yu bari lim ba mën naa ko tudd ndax bari na lool waaye ju ko jar bari ko ay millions ak i téere jébbal ko sëriñ bi waaye keroog sëñ Muntaxa dafa ni lii béttuma ci njabootu sëñ Mandoumbe daan ni ñooñu ay royuwaay lañ daane waa kër sëñ Mandoumbe ñooñu ay royuwaay lañ daane liggéey boobu béttuma ci ñoom yen doog ñun jiite ñu tisbaar ba waxtu wu jot mu ñaanal ñu bi mu ñaanalee dañu yeewee ko bi mu ñaanalee la yeewee ko yëmu ca yàlla dogal nag tey sëñ Mandoumbe mi ngi tëdd fii ci Baqiya mi ngi tëdd fii ci jumaa ji armée yu jëkk yi
dañoo am ndigal ci xalifa bi sëñ Ibra Xujja mu jaarale ko ci sëñ Cheikh Bintu ñi nga xam ni moo yore liggéey bi pour ñu yeesalaat barabu si Ahmadou Ndumbe ndax képp koo xam ne dem nga fa boo ko waxul ci sa xel wax nga ko ci soxal ndax ku ne xam na ni barab ba war nañ koo yeesalaat defalaat fa mbumu bees waaye muy barab bu sell bu yiw bu baax nga xam ne képp ku fa sukk di ñaan sa xel boo ko waxul ci sa xel wax nga ko ci sa xol waaw wax gàmmu gi biñ ci génnee àllarba ci jëkk ci lañ teg xeer wi ci lay ñëw nii àllarba ci jëkk ci lañ teg xeer wi ci la sëñ Cheikh Bintu ànd ak sëñ Xabbaan ak sëñ Cheikh Fati ñu ñëw teg xeer wi muy barab bu nu war a yeesal ma ci soññi sama bopp di ci soññi njabootu Cheikh Ahmadou Ndumbe di ci soññi taalibe sëñ Tuubaa yi ndax jëf ju baax joo xam ne bu ci nit dugalee ab liggéeyam yàlla mën naa barkeelam ab liggéeyam ba pare yokk ko du dis ko askanale ci kenn te lu baax boo ko bëggee da nga koy bëggal ñëpp ndax ku ne xam sëñ Ndumbe ni mu meloon ci sëñ Tuubaa ak ni mu jàmbaaree woon ak ni mu bëggee woon ku tedd ki radiyallaahu anhu jaraloon ko léppam bu ñu demee ba yëkkati di ko defaral barabam di ko solal mbu mu yees kenn ku ne war ngaa jël sa alal dugal ko ca ngir yàlla mën a barkeel sa liggéey maa ngi koy soññ sama bopp di ko soññ njabootu sëñ Ndumbe di ko soññ taalibe yi di ko soññ soppe yi waaw ndax am na genn kuréel goo xam ni ñenn ci njaboot gi ñoo ko jiite sëñ Cheikh Badar Mbacke ku ci jokkoo ak moom wala nga jekkoo ak sëñ Ibrahima sëñ Cheikh Bintu wala sëñ Cheikh Fati Mbacke ak wala sëñ Xabbaan wala sëñ Cheikh Bintu lu ci waay di jox soo demee jox leen ko dañ la ko dugalal ci liggéey bi nit nag dafay xàmmee la mu moom ak lañ ko boole ak la yoonam nekkul lii ñoo ko moom nañ ko xam ñun njabootu sëñ Ndumbe kon kenn ku nekk war nga caa dugal sa alal ndax la ngay nekk muy barke kus néew ñu di la tudd Cheikh Ahmadou Ndumbe la ko defal te amewu ko dara lu ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa boobu te man am naa yàqin bu wóor ni barab bee ku fa toog loo fa ñaan yàlla def ko ndax juróom-ñeenti góor yàlla ña nga fa aaroona juróom-ñeenti góor yàlla yoo xam ne ña ngi ci wetu sëñ Ndumbe tudd te juróom-ñeenti góor yàlla yooyu sëñ Tuubaa ñoom ñëpp ay mbokki sëriñ bi la sëñ Tuubaa boole woon leen ak Cheikh Ahmadou Ndumbe bañ bokk benn xabru loolee lu rëy la mën naa ci tudd ku mel ne Cheikh Marouba Gueye ci Tiwaawan dégg nga ku ci mel ne suñu Balla Joor sëñ Abdourahmane doomu sëñ Ndumbe dégg nga sëñ Ibrahima Mbacke juróom-ñeenti góor yàlla ñu ngi foofu nekk ci wetu Cheikh Ahmadou Ndumbe di ko wéttali ñu barab boo xam ne am na yaqin bu wóor ni lu fa waay ñaan yàlla dana la ko defal. fàttali ne Serigne Moustapha Mbacke mu Serigne Habibullah moom sëñ Ndumbe Xabaan la ñu àndal muy jëmm ju baax joo xam ne macha allah dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko ci maamam ju tedd jooju di Serigne Ndumbe Xabaan ci pas-pasam ak pasteefam ak taxawaay bu am solo waaye tamit xalifaam bu baax bi di Serigne Ibrahima Xujja Mbacke ci ndigal li nga xam ne sëñ Sidi Maxtaar joxoon na ko ngir tabax bâtiment bu mag boo xam ne lañ ca financé ëpp na 300 millions ci résidence bu Daaru Manaan boobu liggéey bi noppee ci nekkuk sëñ Muntaxa keroog dégg ngeen ko sëñ Muntaxa ak taxawaay bu am solo bi mu ci amal man mii keroog bi ñuy jébbale caabi yi fa laa nekkoon kon loolu liggéey bu am na solo lool Mbacke xam naa ne sëñ Ndumbe moom suñ ko toppee xam naa ne moom xajul ci benn jataay kon nag xam naa ne liñ ci am rek ñu barkeeloo ko su ko defee rek liñ ñu cëralee woon ci waxtu li ci des bareetut. ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag